kilifa gi ñu ngi lay nuyu. allo. waaw fay naa leen. maa ngi tudd Yaya Diatta. d'accord Yaya Diatta lan nga ci Mamadou mi nga xam ne tey moom moo fi daal di bàyyeekoo. nga ne. Mamadou. lu ma xam. lan nga ci moom. man kii nijaayam la. waaw nijaayam la. d'après bi ñu déggee li nga xamante ni moo di information bi loolu nag sabab fi suñu ay tànk ñu ne balaa ñu cee def wala ñu ciy wax dara dañuy ñëw ba fi nga xamante ni foofu la xewee ñu mën a gisee ak ñi nga xamante ni moo di famille wu Mamadou ndax li nga xam ne moo di information bi ñu jot lu wër la wala ndax lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom moo daal di xew. voilà nijaayam ku bokk ak yaayam mu ngi fii waaw mu ngi tudd Alassane Diatta mu ngi fii ci biir kii bi. bon mais bu mu ñëwee ci quartier bi man la fekk fii comme kilifa moo tax mu jege ma pour affaire am daal lu mu sol la ma fajal ko ko lu ma mën a def ma def ko ko man damay dem këram fu mu logé moom tam toujours mu ngi fii waaw même barki dem ba mooy suñu mujjee waxtaan waaw sama doom la doomu sama benn cousin man ak moom mu xamante ñu woon auparavant mais bu mu ñëwee fii comme moom balante la ma xam ne balante la te amul jabar moo tax ma xëcc ko pour mu jege ma waaw comme noonu la affaire bi demee léegi bu ma demee ba waxtaan benn bés ak papam mu expliqué ma daal di xam ne ndekete bokk na ci suñu famille boobu laa ne papam ma ne ko kii sama doom la parce que sa papa ku la jur mooy maamam ku ko jur ak sama papa ay mbokk lañu waaw dañu bokk ci côté maternel. d'accord tey ñu jot information ko ne Mamadou moomu dafa daal di pendre boppam ba daal di ñàkk bakkanam lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne nii moom la ñu jot comme information ci loolu. bon affaire bi daal man daf ma bett na ma xalaat ma ne mun na def cas bu mel nii parce que jour Korité ñëw na fii ba guddi la jóge fii gis nga. léegi mu delloo fu mu nekk fale ba démb dafa fekk man dama dem église meesu 7 heures mu woo ma jotuma waaw moom moo ma woo barke démb dimanche bu ma woowee jotuma bu ñu paree kii mees bi ma daal di xool sama portable ma daal di ko woo rappelé bu ma ko rappelé mu ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi nii dama nekkoon église bu nga ma doon woo ma ne ko mais pare naa mu ne ma daa ngi ñëw ma ne ko déedéet dama continuer Grand Yoff parce que dama am malade foofu ku ma war a yóbbu hôpital waaw mu ne ma donc xam naa ne ba beneen bés parce que tey moom du ma la gis loolu la ma wax démb. moom moo la mujjee wax loolu. moom moo ma wax loolu barki démb dimanche mu ne ma xam naa ne yaa ngi dem Grand Yoff te yow boo demee Grand Yoff doo teel a ñibbisi kon xam naa ne ba beneen bés parce que tey moom du ñu gisante waaw loolu moo. kaddu bu mujj bi bu ma wax waaw. mais naka nga jotee information kon rek Mamadou daal dinay ñàkk bakkanam ak ci yan anam la ñàkkee bakkanam. très bien man daal suñu benn xarit kooku joolaa la te mu ngi sant Diatta kooku la xaritoo di ànd fu nekk kooku tam ndekete depuis dimanche kooku daf koy woo du ko jot waaw téléphone bi day sonné mais du jël ba tey. démb tam même man dam koy woo naa ko presque fukk yoon sax jëlul dimanche ak démb téléphone bi day sonné mais tey moom boîte vocale waaw léegi fekkee kii sama malade bu nekk Grand Yoff kooku laa dem seeti parce que daf ko jëndal garab pour dem jokko ko foofu la waaji bi bu mu ko gisul fan yi yëpp tey daf koy woo du wuyu mu daal di dem fu ñu dee caabu kër gi mu dem abu caabu foofu mu ubbi bu mu ubbi rek laa ko gisee mu kii suspendre après mu daal di ñëw fii laaj sama jabar kooku ne ko dem na Grand Yoff mu ne ko jox ma numéro mu jox ko sama jabar jox ko sama numéro mu woo ma xamal ma loolu ma ne ko bon maa ngi ñëw boobu laa jëli oto ñëw. ma fekkee gendarme yi ak sapeur yi ñu may xaar foofu waaw. ndax bi nga ñëwee jot nga dugg ba gis Mamadou wala. ah bi nga ñëwee jot nga dugg ba gis ko. waaw dugg naa ba ci biir ba gis ko
ba gisul. bi nga duggee ci yan anam nga ko fekkee moom. ah ci yan anam nga ko fekkee. bo ah ci yan anam maanaam ci ban comportement nga ko fekk. non bon daf xam nga ku lonk nii la position bi la jël def nii la def waaw foofu la ci état boobu laa ko fekk mais ce qui est sûr dafa wuyu borom bi depuis dimanche. dafa yeew boppam maanaam ci buum bi depuis dimanche ba tey. c'est-à-dire que dafa am benn siwo peinture moom la teg mu yëg ci bu mu takkee buum bi ci kaw mu takk mu lo def ko ci baat waaw boobu la moo mbokk kii bi siwo bi léegi mu foofu la suspendre affaire bi noonu la demee waaw. dañu jot tamit ci ay information ñu ne li nga xamante ni moo di kooru Mamadou dafa meloon ni ko loo xamante ni dafa xawoon yàqu ndax loolu tamit lu wër la woon. waaw loolu dëgg la parce que nu mu yàggee depuis dimanche forcément il faut que mu mel noonu waaw koor gi il faut que mu yàqu parce que même bu ñu ko dugalee ci ambulance bi mënuñu toog foofu ba yàgg dañu jóge foofu dem ba gendarmerie ci buntu gendarmerie bi la kii chef kii sapeur bi neen wàcc leen kii sapeur pompier ñu nekk ci biir ak ñun ñaar ku gis néew bi ñun ñaar ñoo fa nekk ak sapeur yi mënuñu toog foofu daal lu muy dégager waaw foofu la ñu wàcc même pour yóbbu ko dalal jàmm dañu mujj a jël taxi man ak booy boobu waaw chef bi ne ma mu ne ma mun leen toog fii parce que yow vous avez pris de l'âge quoi da nga màgget mun loo supporter odeur bi wàcc leen ngeen jël taxi dama mujj a jël taxi ñu ànd ak moom ba foofu. d'accord ñu gis ne Mamadou nekkoon na koo xamante ni daan na waxtaan ak yow ci lu bëri ndax dafa la faraloon di wax ay problème yu mu am wala loo xam ne mën na ko pousser ngir mu def jëf jooju. excusez-moi loolu sama diggante ak yàlla Mamadou xalaatuma loolu sax su ma wax affaire boo xam ne xam nga nit la boo xam ne dafa bari caaxaan day kaf fu mu munta toog day xamante ak waa koñ bi yëpp moom nit la koo xam ne dafa ubbi boppam ci ditaay gis nga moom loolu laa xam ci moom day kaf rek yenn saa yi dafa ma ne su ma la gisul man damay xaru de waaw ci ku kaf nii te dañu imité kii comédien xawma ivoirien Jean-Michel Cancan gis nga tam ko ne monsieur léegi man tam soo ñëwul sama kër yi damay xaru ci kaf boobu noonu la ñu nekk mais boobu yàgg na sax gis nga. maanaam daf doon balage daal boo ñëwul sama kër dinaa xarook yooyu. moo tax lii daf ma bett xalaatuma ne mun na def kaa bu mel nii waaw loolu laa xam ci moom mais doo gis benn signe boo xam ne mun na def kaa bi bu mel nii na gis ma signe boobu ci moom. kon yow mosoo am njottu wala xalaat ka ne toog ba ñu la woon leen la kaay Mamadou daal dinay xaru. non loolu moom mosuma ko gis ci bëtam ci comportement am en tout cas ci yëf-yëfam moom loolu mosuma ko gis waaw. d'accord Mamadou boo xayma ay atam ci ñaata la war a toll. ay atam. bon mosuma am curiosité ma xool carte d'identité am waaw mais mun na toll vers 40 ans waaw xanaa ma laaj kii nijaayam excusez-moi antele Mamadou uduru réseau de magal ne non ok mais waaw 50 bon waaw daal aux environs de 51 ans waaw. lan lañ leen wax ci kooru Mamadou kañ ngeen koy jot ñoom ci information. kañ la ñuy leen di wax ne moom lañ leen di jox koor bi. bon fu mu nekk nii foofu tam dafa am tuuti jafe-jafe parce que dañu ko yóbbu fale dalal jàmm te ñooñu ñu ne suba 7 heures diggante 7 heures ak 7 heures et demi ñu dem jël koor gi yóbbu ko CTO pour besoin d'autopsie yaa ngi ma gis donc boobu tam tant que ñooñu pare ñu ñun mënuñu jot koor gi waaw mënuñu jot koor gi voilà. d'accord ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu gu mujj gi lan lay doon. bon sama kàddu bu mujj bon maa ngi leen koy gërëm di leen ñaanal yàlla
ngeen am continuation bu rafet yàlla suturaal leen seen taxawaay gën a yokk dem ci kanam waaw man si je pouvais m'exprimer en français vraiment vous faites un excellent travail parce que ces cas pareils pour avoir un effet sur la population que les gens sachent que ce qui s'est passé dans tel milieu, voilà ce qui s'est passé, que ça passe, l'information passe à travers tout le monde. Ça peut même alerter certaines aussi. Donc, comme je me suis présenté, en milieu Balante, on m'appelle Ndiamalego. Puis jusqu'en Guinée-Bissau, Gambie, c'est un nom populaire que les gens connaissent. Donc, lu ngeen def nii ku déggee ki ka benn dafa am ka bu mel nii dafa dal kii Ndiamalego dañu xam ne dañu may jege dañu ñëw pour waaw jaaral. jërëjëf ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la mosawu te bokk ak yow tiis bi aussi. Merci beaucoup, merci. À moi de vous remercier. maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. Jeynaba. Jeynaba lan nga ci Mamadou mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge. man magam laa. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ne nii moo daal di dal ci seen kaw yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox tey ci Mamadou mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeku. Mamadou de moom ku baax la daal baax na torop baax na yaru na waaye moom daa toog benn instant rek mu ñëw toog fii léegi su ma ko moom moo may woo daal yeneen saa yi moo may woo di ma yedd ma ne duma ko woo ma ko Mamadou man dam lay woo sa yeneen saa yi ma ne ko kaay kër ga mu ne ma dinaa ñëw waaye du ñëw léegi man tam ma bëggoon ko ñëw seesi mu ne ma déedéet damay liggéey saa yu ma ko bëggee seesi rek mu ne ma déedéet day liggéey te sama yaay tamit toujours mi ngi Casamance toujours daf may woo di ma naa day dem seeti Mamadou fu mu nekk nga xam ko man ko man bëgg naa dem de waaye Mamadou moo bëggul ma dem seesi ko keroog rek samedi bale rek woo na ma waaw may wax ak moom mu ne ma yow doo ma nangoo ñëw seesi man ko si pourtant de bëgg naa la seesi de waaye yow yaa nangul su ma woowee damay waxtaan ak moom di dalal xelam daal comme moom mooy benn doom bu góor ci sama yaay waaw benn doom bu góor la ci sama yaay ma di waxtaanal moom sama yaay loolu la may mu ne ma del naxantaak moom naxantaak moom ba xel bi ñëwaat pour mu mën a ñëw sa kër mu xam fi nga dëkk man ko man loolu laa bëgg de waaye Mamadou bi léegi moo nangul ñëw kër ga. Mamadou moom ñaata at la am. waaw 74 15 la juddee. waaw 73 14 75 la judd waaw man maa namp jokk. ndax jot na am soxna wala jot na am doom. jot amul benn soxna amul doom. mu ngi foofu rek. d'accord sànq ci ay biir kàddu dégg naa la nga ne sa yaay dafa leex ko ne dangay waxtaan ak Mamadou bu xel mi dellu si dafa amoon problème mu bopp. amul benn problème bopp moom moo jékki-jékki rek écarté ñu rek waa sori ñu waaye comme yàlla def na may déggantaam moom si téléphone toujours si téléphone lay wax ak moom. mais dafa jékki-jékki rek isolé wu ci famille beeg yooyu. bi yow toujours daal famille bi rek téléphone rek la ñuy déggante waa kenn du ko gis. mais xamu leen woon lan mooy problème am lan moo ko dal wala. déedéet man xawma lu ko dal daal daf may woo di ma naan bëgg naa daal nga utal ma ñaan parce que man li ma dal daal man sa comprendre ma loolu la may wax mu ne man daal li ma dal daal man comprendre ma mais de toute façon nag ma utal ñaan rek ma xool. ndax mën nga ñu wax Mamadou tey mi nga xamante ni moo di sa rakk nekk benn doom bu góor aussi ci yéen anam la daal di génnee àdduna. man de tey si suba lañ ma woo daal sama benn rakk woo ma ne ma kaa ñu tase fii Kër Massar man ko lu xew mu ne ma daa am benn cas urgent rek man ko déedéet wax ma rek man si la ma ne mu ne Mamadou daal dañaa fekk mu rëy boppam xaw ma dafa pandel boppam xaw ma man ko mu ne ma waa man ko kon xaaral ma ñëw fay sama gaz bi ñëw noonu laa kii rek yëgali togg bi gaaw ma daw ñu àndal samay yumpaañ ak samay nijaay. ndax bi nga jotee ñëwee jot nga gis sa rakk ji wala.
déedéet man fekk naa ñu ne sapeur yi yóbbu nañ ko waaw léegi damaa ñëw rek toog fi ak sama nijaay sama yumpaay sama dëkkandoor sama rakk yaay waaye pour ñu xaar pa bi ko yóbbu woon su ñëwee moom mu confirme wax ñu lan moo ko dal waa boobaak léegi yéen xamu leen la ndax dafa am leen loo xam ne metti na ko wala leen lu ko naqari loo xam ne mënu ko waxtaan ak leen kenn ba tax moom daal di pendre boppam. waaw man loolu laa yaakaar de man mun naam daa am lu ko metti daal si dundam bi mais jour bu ma woo mënoon na ma ko wax sama parce que yàggul semaine bii la rek waaw mënoon na ma ko wax waaye waxuma dara woon na sama rakk Casamance waxtaan ak moom pare après mu woo ma kooku tam nee na samedi la ko woo le même jour waaw man ko man tamit woo na ma fii waaye wax ju guddul de daan nañu waxtaan ju gudd ñuy ree di kaf di ree pour loolu daal pour mu ñëw ñeme ma ñëw kër ga la mosuma ragal de waaye pour mu am envie ñëw seesi ma koy neexal di ko wax yu ne ñuy ree di ko man saaloo nangam na noonu pour mu ñëw waaye dara léegi keru nag suñu wax ju guddul de wax dëgg yàlla dañoo wax tuuti rek mu coupé ma ne waa lu xee xanaa kii crédit am moo jeex ma ne xaw ma lal xanaa tey nuñ ma wee ne daa gaañu affaire bi jaaxal ma. d'accord ñu gis mbir yu mel nii saa bu amee rek ñu si bëri sax dañuy xalaat que ne bu fekkul problème bi nga xamante ni am nga ko leen lu ci bëri ay rab moom moo koy def wala xabtal wala leneen ndax loolu tamit njottu leen ko ci moom wala. man tamit loolu laa njott de billaahi loolu tam may wax sama yumpaay man ko daan na ma ne utal ma ñaan de dem si sëriñ nga utal ma ñaan ma koy na waa ak ma nekk foofu dinaa teel a suba may négliger affaire bi tey ñu woo ma ñu ne ma gaañu affaire bi moo ma métti soo kenn ma de ma ne su ma yëgoon ma dem utal ko ñaan ndax ma xool lan moo nekk ci mbiri moom daan na dem ba Casamance sax pour loolu bu may boole ak yeneen sëriñ pour ma kiyal ko loolu waaye ba léegi man dew moom bu mu doon dem Casamance moom lan la doon faju ji ay rab la doon faju ji wala lan la doon faj. moom su demee foofu dee dem daf may naan dem naa yeneen dëkk daal dëkk bu sori den sax mu dem ba côté Jine yooyu mu ne ma mus na maa ne dem na ba Jine mu ne ma pour sama affaire bi noonu man ko mu ne ma waa ma déedéet moom daal jotuñoo expliquer lu ko jot waaye man daal ñun dem nañu ba ñu xalaat Mamadou yaa quelque chose si moom daa baaxoon lool si moom ak sama yaay dañoo juboo woon waaw sama yaay lu mu bëgg rek moom moo koy defaral su ko ne lii laa bëgg rek si ëllëg si mu dem jaay lu muy defar noonu jaay ko jëndal ko sama yaay lu mu bëgg léegi fekk ñu ngi Casamance ñu ñëw Dakar fii rek mu xaw a commencé changé moo jaaxal sama yaay ñu foo ne rab la wala dara da ndax ci kër gi mu dëkkoon moom ak ñenn ñoom ñoo fa dëkkoon wala moom kese moo dëkkoon ci kër gi wala am na mbokk yu mu fa dëkkoon. fii fu mu nekk nii ba mu gaañ man ama sax moom daf maa ne benn femme moo ko jóg kër gi moo kooku bitim réew la nekk moo ko bàyyil kër gi pour mu toog foofu mu ne mu xaar ko après un jour mu woo ma ne ma kooku ñëw na ba dem man ko lu tax woowoo ma balaa moo dem ma xamante ak moom mu ne ma yàggu fi daal ñëw na ba dem loolu la man ba léegi xaw ma fu mu dëkk sax maa ngi toog fi waaye xaw ma sax fan la dëkk exactement. en tant que koo xamante ne ni sa rakk la aussi tey ñu xëy rek woo la ne la sa rakk jooju daal dinay yeew boppam ba daal di ñàkk bakkanam alan nga yëg en tant que koo xam ne wax sa magam nga. métti na ma métti na si xol tamit métti na fee bi moom métti na torop sax kay dama kaa dégg bu ma ko déggee rek ñaawtu naa lu bëri kay. tey lan moo la gën a marqué ci Mamadou mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Mamadou kay nu mu def ni man moom ma gën a métti si moom loolu métti na torop moom kay balaa moo def li mu def nii jëf ci ñaaw ji mu noonu li ma woowee jour boobu bi ma woowee mu noonu na maa ne man lii ak lii laa am lii ak lii man ma xam ni ma koy dalale ba xel bi ñëwaat mu bañ a def lu mu def lu ñaaw lu mu def nii donc kaa gis si photo bi rek sama yaram bi daw billaahi. ndax mën nga ñu wax tuuti ci li nga gis ci photo bi moom lan la tegle ba daal di yéeg ba mën a yeew boppam. waaw gis naa daal teg na ay siyo de mu pandi boppam sol yéreem bu baax sax nga sol na yére yu baax daal sol na yére yu baax ma gis ko noonu ñu takk baatam bi noonu lonk siyo bi daanu feer bi metti sama xol. bi nga ko gisee nga xam ne kii maanaam bi muy yeewu boppam ba ni muy génne àdduna dafa nekkoon koo xamante ni mu ngi souffrir lan nga yëg en tant que. wallaahi metti rek man kay loolu daf maa metti rek
metti na ma daal si sama xol bi metti na ma trop waaye yàlla baax na. jot ngeen ci koor bi wala lan lañ leen wax. jotooguñu ñu ne ba suba. waaw ñu ne suba ay 8h 7h 8h ñu dem. ñu jox ñu koor gi xam ñu yóbbuwaat ko fee seetewu. naka maire bi mbaa moom yëg na ko. waaw yëg na ko wax naa moom sax yëg na ko kay wax naa ko daal comme moom sama yaay sa daa feebar fan yii yëpp daa feebar ba mu dem rendez-vous Ziguinchor léegi bu mu yégee affaire bi rek woo na ma woo ma ko de parce que damaa xam ne moom comme daa feebar bëgguma ko wax dara après ñoom ñu wax ko foofu samay nijaay yi si laa ko ne man ko yaay bul jooy de yow dangaa feebar mu ñaan rek nga jàpp yàlla ku ñëw di jooy ne ko rek namuñ rek yàllaa ko dogal noonu rek nan laa ko. moom lan la doon liggéey fii la ci Dakar. Mamadou peinture lay def peinture la daan def de peinture lay def. ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masaw waaye tamit di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw. waaw yàlla na yàlla fay yéen tamit yàlla boole ñu jàppale leen bu baax a baax seen liggéey bi rafet na yàlla li ngeen bëgg yàlla defal leen ko yàlla taxaw leen bu baax a baax jërëjëf.